salaam gars yi c'est Gueye Solution j'espère que ngeen si jàmm bu baax waaw bu leen fàtte amoon na chaîne parce que notification vidéo bu mu ngeen njëkk say jot waaw te nag damaa ñëw nag yéen nag si maanaam wàllu marquage ndax boo mënee jouer te mënoo marquage moom daanaka sax amul benn njëriñ du am benn njëriñ surtout du am benn njëriñ waaw te nag kon marquage laa indi doon parce que am na ñoo xamante ne nii mën nañ jouer lool mën nañ tic-tac mën nañ dugal mën nañ tout mais marquage mooy seen problème te marquage boo ko mënul moom daanaka doo mën jeu bi tam am naa sama système marquage bu ma leen di proposer te ñu bëri xam nañ ma si marquage waaw marquage moo ëpp solo si jeu bi marquage boo ko mënul léegi daanaka yow da ngay woye de ñii ñëw di la dugal nu mu leen neexee waaw te daa am ay façon marquage nekkul marquage style de pressing am na style contenir am na waaw te nag moom man sama système marquage nekkul style man du ma marquage pressing moo gën a méttee marquage pressing boo ko tàmmee yow da ngay gars yi yow boo jéeg ñoom dañ lay rey parce que pressing gars yi bal bu ñëwee ñoom duñ taalal tànk bal day ñëw rek romb te loolu day jafe pour nga jël bal yi kon nag man li ma leen di conseiller mooy marquage contenir man moom laay marqué contenir man moom laay marqué moom laa leen di conseiller ndax lu ma dul marqué man du ma leen ko woon contenir laay marqué moom laa leen di woon waaw wala contenir nu nga koy contenir balaa nga xamul il faut nga mën jéem a mën kar ndax contenir kar moo koy def dangay kar ba pare doogu mën contenir waaw mooy noonu kon nag tey xaama ñëw wan leen système na ngay marquage pour mun a am marquage bu baax c'est facile waaw dee leen abonné aimé vidéo yi di ko partagé waaw instant bi yéen da ngeen si mën a jàpp def na ma ay critères da ngeen seetaan vidéo yi ba mu jeex di abonné wu ama créé équipe ndax instant bi sama équipe bi daa bëri ay contrat joueur yi jeex dugal joueur yi rek ñu noonu man léegi ñu dugg match ma wol leen marquage contenir nu fay tëddee da koy contenir c'est facile boo ko mënee rek yow jeu bi dara dootu la fi jafe marquage boo ko mënee dara dootu la jafe lépp ay yomb voilà continue doo accéléré lépp ndax di génn di accéléré loolu dañ lay rey loolu baaxul ci marquage loolu du ko doxal mayor bal nii mais ñii ay débutant lañ quoi ñoom naqari di jënd bulu bon la moo leen continuer ba fay demee avant tout seen réglage bi fii ne nii fi ngeen ñëw fii da ngeen ñëw ba fii nii commande en défense bii nii ngeen def nii style de pressing moo nekk suuf standard ngeen koy def mooy bii ma ko def nii standard style de pressing beneen façon marquage la standard ngeen koy def ngeen validé standard déjà loolu mooy première option boo ko defee standard léegi gisoo contenir mi ngi nii day vital contenir mi ngi nii léegi yow kii moo yor bal bul laal pressing contenir bi ngay téye ak analogue da ngay téewaat di xoolal di yóbbu joueur bi ne léegi joueur bi Lewandowski ni ma koy yóbbee di arrière nii di xëcc di arrière bu passé bal bi du romb sa joueur bal bi maanaam bu ñu ko passé sa joueur lay def bal bu ñu ko passé du romb sa joueur bi day taalal tànk jël ko xool xaaral ma passe gisoo arrière kese la gisoo day taalal tànk yi moo ñu bëri yéen da ngeen joué ak ay nit muy taalal tànk doo xam lan la loolu kese la contenir kese nii la recule kese la taalal marquage recule kese la sa défense day fees bu nekkee pressing sa joueur dañuy ñëw rek génn
te boo ko jegee mu talal tànk boo passé du ko romb boo passé xalaatul romb si tànk yi day talal tànk bi jël bal bi avant tout wala nga mun contenir jéem a mun kar waaw li ma leen conseillé mooy ngeen dem jouer match yi yomb yi ngeen jéem a mun kar ba pare doog a jéem a dugg si contenir jéem a mun kar ngeen jéem a mun ba pare ndax contenir boo ko mënee da mënoo kar da ngay waye di bala day ñëw di la romb parce que kar bi moo ëpp solo kar bi ngay def ba pare waaw pour mën a def contenir il faut nga jéem a mun kar pour mën a mun contenir gisoo tàllal tànk bi gisoo tàllal tànk bi muy noonu gisoo boo ko jegee sax day jël tànk bi tàllal ko c'est facile ñoom sax dañuy contenir ñi ngay jouer ñoom dañuy contenir voilà arrière rek da ngay xool fi mu war a passer nga arrière fa bu ko waree passer ñenn saa yi du ko passer day tourner ba perte bal bu nekkee comme mu jouer voilà bu ko passer nga jël bal bi contenir c'est facile. marquage moom mooy li nga xamante ni moom la ñëpp di jooy bëri marquage moo seen problème te marquage boo ko mënee mun nga jouer moom mënuma jouer ñëpp xam nañ ko te marquage moom képp ku ma dajal di nga yëg sama marquage loolu nabala mais sama marquage moom di nga ko yëg di nga xam ni kii day marqué waaw mu ngi noonu marquage c'est facile continue boo ko mënee mun nga lépp j'espère que nag yéen a ngi comprendre vidéo bi ni ma koy defee yéen a ngi koy comprendre arrière nii maanaam yow bu tee bal fi mu jàkkaarloo yow foofu ngay xëcc sa jour arrière kar avant ngeen a mun ko def jéem a mun kar moo gën a lii kar moo gën a yomb léegi nag yow boo demee ba sa joueur comme ça nii sa joueur bii romb xoolal comme ça Drogba mi romb kii romb sa joueur yi feesuñ say camp joueur bi nekk si ginnaaw ngay jël nga continuer nga bës pressing bii nii ngay bës sprint bii xaaral xool bii ngay bës pour romb ko comme ça nii nga bës bii ñëw ba jege ko doo ko bës continuer te joueur gisoo continuer du bal du ko romb mukk jëm leen kaa mën te ngeen di jël bu leen marqué ay ngeen bañ di marqué ay lii nii ngeen bañ di marqué défenseur sax di marqué milieu terrain parce que booy marqué défenseur bu ñu éliminé da ngay woyee di yow jéemal ba dernière option marqué sa milieu terrain wala sa attaquant ba dernier choix yow comme ça nii attaquant bi lay arrière nga xam défenseur dañuy arrière say camp gën a fees say camp day gën di fees da ngeen bu leen fàtte analogue parce que analogue boo ko téewul rek du dem boo bësee contenir rek téew analogue bi du dem bu nekkee pressing da ngay bës pressing rek doo téye analogue bi muy dem mais contenir amul loolu contenir faaw nga téye analogue gisoo boo bësee ni téewu analogue day taxaw yaa ngi gis faaw nga jël analogue bi di kar bi moo ëpp solo gisoo kar bi moo ëpp solo kar nii dem fa nga romb jour bi nii kase mu jeex loolu mooy contenir waaw bu leen fàtte abonné seen bés cloche notification vidéo bi mën nga njëkk fay jot te dinaa defaat beneen vidéo incha allah wan leen maam ay wàllum am na ñu may laaj lu bëri ay fent ay yenn saa yi dóor ba kaa fomm mu mooy ak genre yooyu noonu te yooyu noonu boo ko mënee tamit di nga mën jouer bu baax fomm yooyu noonu fomm tiir ak passe yi tamit passe amul fomm mais mën ngaa passe changer direction passe changer direction bal bi war a jëm waaw bëri naa si def vidéo wan leen ko waaw gisoo fent tir baa ngi noonu mais incha allah naa la woon ni ñu koy defee ak sa loxo faaw mu gaaw ak appel yi lu am solo la appel lu am solo la waaw ndax appel ñu bëri tamit mënuñ marquage mais appel bu ñu la ko defee rek mooy waaye di nga mooy loolu avant continuer jëm ne mën kar xëcc seen joueur yi di kar moo ëpp solo bañ a song kenn song moom boo koy def dañ lay rey song baaxul
sangu baaxul dinañ jëm di kar ba pare mun kar ba pare ma ni conseil ngeen dem jouer nag si ligue ak wala match kii mais bu leen jouer match dami tam miinagoo leen ko match dami bu leen ko jouer tam miinagoo leen ko sinon rek nañ leen di rey waaw te xam naa loolu laa indi woon ci vidéo mu leen fàtte abonné chaîne bés notification vidéo bi ñu leen di jot yaa ngi jot ba boobu incha allah